Balla Gaye man maa la ne gis nga bis boo jaarul si Franc dootoo bëri Modou Lo ndax yow lépp loo am sa àdduna bëri Modou Lo moo la ko gënal mais bis boo jaarul ci Franc dootoo bëri Modou Lo Franc mooy sa adversaire Modou Lo dala fi bàyyi Modou Lo sa kilifa la dee ko wooyee kilifa del wooyee Modou Lo kilifa Balla Gaye del wooyee Modou Lo kilifa Modou Lo sa kilifa la ñi la duma daan ñëpp Modou da leen duma daan dee ko wooyee kilifa. Ama Baldé dañ ko jiital kase mais Franc seen kaw la jëm day daan Ama Baldé laa la wax ñëw ci Balla Gaye ay Lac de Guiers yi ngay gis Eumeu Sène Boy Niang ñoo ñëpp duma leen mooy moom wax bi la war a bàyyi moom moo dàq wax fii la ko booy bi wax fan yee passé ay business mu yóbbu ko fi si yoon te moo fi dàq wax gee bakkanam fa lay des wala bu weddee liñ koy wax balaa moo doon gëm ñun ñu gëm ni dëggantaan daf ko jaral bakkanam ñoom Aziz Ndiaye ay papaam lañ. asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyuwaat ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee lu bëree bëri di leen wax ni comme ni mu daan demee ak yéen Faramaren TV la tey dañu gàdduwaat sunu micro génnaat mais ba tey génnuñu parcelle ndax ay doomu parcelle lañ mais dañoo ñëw seet si koo xamante ni tey mën naa ni wàllu làmb amul loo ko ci wax loo ko ci mën a wax loo xamante ni lu ko réer la ñu defoon ak moom waxtaan nag yàggul dara gaa yëpp signé mais ci diggante bi am lu fi xewaat loo xamante ni dañ cee war a mën a waxtaanaat muy signature bi fi xew ci ginnaaw mais bariñ cee dugg dañ koy joxaat kàddu gi mu nuyoo moom ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyoo ñi lay seetaan. oui ñu ngi lay ziar gars di ziar ñëpp di ziar monde entier kulluhum waaw di ñaan yàlla jàmm yàgg Sénégal xam nga ñëpp am jàmm waaw di ñaan yàlla si màggal daaru bi ñu jëm yàlla nañ ci yegg ak jàmm màggal ko si jàmm borom daaru al mukti nangul ñu ko ñu ñu biseeg jàmm incha allahu rabbi ñaan fa tamit xam nga Franc daan Ama Baldé jël bu rëy ñu ngi koy ñaan si màggal daaru bu baax a baax bu xeexee ñu dóor ko mu daanu bu bëree tamit ñu jàpp ko daan ko di ñaan yàlla jàmm si réew mi allahumma amin ñu bokk lépp. waaye yow Balla Gaye mi nga tuddee gaynde gu màgget di ci insister man li ma jaaxal Balla Gaye moom Modou Lo maanaam roi des arènes. loolu bu ñu jàkkaarloo damay gis ni Balla Gaye day am ndam ci kawam. te Modou ba tey ñu ne gaynde la. pourquoi kon moom mi daan Balla Gaye ñaari yoon Balla ñu bëgg koo wax gaynde gu màgget. non xam nga tey Balla Gaye benn affaire moom moo nekk si moom. mooy gis nga Modou sérieux bu mu sérieux ak nangoo topp ci ay magam ay ndijaayam ñoom Xaadim Gajaga ñoom Métarais ñoom super jamono ñu fi nekkoon tarbiwu leen topp seen ginnaaw ba tey nekk kilifa loolu mooy déranger Balla Gaye kilifa bi Modou Lo nekk ba téye 100% bi si loxoom boo yëpp nangul ko Modou wàccee boppam maaseeg ñoom di ànd ak ñoom di defandoo ñoom lu ne loolu mooy déranger gaynde gu màgget gi. non mais Balla Gaye loolu nu mu ko mën a déranger loolu déranger wul Balla Gaye. dama la ne loolu moo koy déranger moo tax chaque jour muy bëgg bëree ak Modou Lo kase. Balla Gaye na xam ne ñun adversaire bu fi war a bëreeg Franc Modou Lo du bëree ak yow. adversaire bu fi war a bëreeg Franc. Modou Lo du bëreeg ak yow te ay Balla Gaye yi nii ay adversaire u Franc lañ. waaw te pourtant instant bii nii maanaam d'après ni ma gisee Franc dafa bëgg a bëreeg Balla Gaye. dama la ne Balla Gaye tànk jaarul si Franc dootul bëreeg Modou Lo. non loolu mënta ne Balla Gaye parewul pour bëreeg. dama la ne Balla Gaye Modou Lo la bëgg a jël. waaw maa pare si Siteu daan Siteu aal ko mu jël ko comme kay Franc bu maasaalee Ama Baldé Balla moog Balla Gaye taxaw na. mais pourquoi Modou Lo mënul jël Balla Gaye nii. mënul lekkat avance su Balla Gaye encore. pourquoi. Modou nii warta mën a lekk avance su Balla. lekk avance su Balla Gaye nii. non Balla Gaye Franc mooy adversaire am. ok kon yow da nga bëgg a def Franc. day bëre ak Franc ba pare dama la ne Ama Baldé dañ ko jiital kase mais Franc seen kaw la jëm day daan Ama Baldé laa la wax ñëw ci Balla Gaye ay Lac de Guiers yi ngay gis Eumeu Sène Boy Niang ñoo ñëpp duma leen mooy. mais yow li ngay wax nii est-ce que Franc jëm boppam ñemee na ko nii nga koy waxee. ñun dama la ne suñuy adversaire jamono bii si làmb adversaire u Franc jamono bii si làmb Pikine ak Guédiawaye kese la nekk. waaw Pikine ak Guédiawaye kese lañ am adversaire muy Balla Gaye Lac de Guiers
Eumeu Sène la génne ci Balla Gaye parce que Balla Gaye moom Modou Lo instant bi nii mooy la Balla Gaye bu jaarul ci Franc dootul bëreeg Modou Lo na bëreeg Franc te bu jaaree ci Franc dootul egg ci Modou Lo ndax Franc da koy duma daan. mais li ngay wax nii déclaration la de mbaa xam nga ko. Balla Gaye man maa la ne gis nga bis boo jaarul ci Franc dootoo bëreeg Modou Lo ndax yow lépp loo am sa àdduna bëreeg Modou Lo moo la ko gënal mais bis boo jaarul ci Franc dootoo bëreeg Modou Lo Franc mooy sa adversaire Modou Lo dala fi bàyyi Modou Lo sa kilifa la dee ko wooyee kilifa del wooyee Modou Lo kilifa Balla Gaye del wooyee Modou Lo kilifa Modou Lo sa kilifa la ñi la duma daan ñëpp Modou da leen duma daan dee ko wooyee kilifa goreel. Balla Gaye mi naan bu joxul Modou Lo parole du wax nga ni moo mu bu wooyee ko kilifa. waaw yow koo xamante ne saa yi ma ko dompatee mu yuuxu si kaw di fayu nga naan ma bu joxul Modou Lo parole di wax moom Modou mooy wax romb jàll sant gërënde sel bu ndaw mu takk rajo yi ratatati rek. mais il paraît que buy wax Modou du ko ñemee. ay moom wax bi la war a bàyyi moom moo dàq wax fii la ko booy bi wax fan yee passé ay business mu yóbbu ko fi si yoon te moo fi dàq wax. même ndax Modou mi ngi koy ñemee tontu parce que damay gis Modou après du waxaat day. Modou du tontoon teg Balla Gaye. mais pourquoi daf ko ñemewul wala. ah man ñemewul Modou bu wax bi bëree du moom bu jëf ji bëree moom la ñee seen wax dafa bëri. maanaam question la maanaam bañ a Modou darul détail quoi. Modou bu amee lu muy wax day woo booy 100% PA bi ñëpp ñu toog mu wax leen ko Modou mi ngi xool ni dëkkuwaayam avancé. mi ngi xool nu parcelle booloo wee gën a booloo doon benn mais ñee ñoom saa yu ñu xëyee ñi ngi xool nu ñuy tontante nu ñuy kalaasante nañ jéem a def ni Modou jéem a defar seen dëkkuwaay nekk màgg. waaw mais Balla Gaye dëkkuwaay moom mi ngi koy gérer parce que boo xoolee booy yi ñu ngi koy teg ci yoon ñi ngi entraîné Sa Thiès rakkam tamit su ma juumul mi ngi ci wetam. kan moo nekk ci wetam. Sa Thiès. man de gisuma Sa Thiès. ah. gisuma Sa Thiès te musul waat si làmb naan jaral na ma sama bakkan yow sa rakk bëri fi combat bu ne toogoo si télé bi ne jaral na ma sama bakkan ñu ne la Ama Baldé mooy bëreeg Franc nga tiit naan jaral na ma sama bakkan tegal sa bakkan boo ko tegee fa lay des. nga ni Balla Gaye bu tegee bakkanam fa lay des wala bu weddee liñ koy wax balaa moo doon gëm ñun ñu gëm ni dëggantaan daf ko jaral bakkanam ñoom Aziz Ndiaye ay papaam lañ. ñun Franc du fayeeku dara ci jour bu boobaa na indaale ngem bu ñu daan Ama daan ko. nga ni. dama la ne. waaw ñoom Aziz Ndiaye ay papaam lañ buñ ko waxee mu def. na indaale ngembam Franc daan Ama Baldé daan ko ci gratuitement. li ngay wax nii Franc ñeme na loolu. barki yàlla Balla Gaye boo indaalee sa ngemb xola Franc bëri Ama Baldé daan ko daan la ci gratuitement. barki alxuraanu karim indaaleel ngemb li ma lay wax nii boo ko defee pare pour bëre ñëw Franc daan Ama Baldé balaa moo jubile génn géew bi daan la yow. Franc mën naa daan Balla Gaye. billaay wallaay taalaay na Balla pare pour bëre Aziz Ndiaye ngemb leen naa leen Balla Gaye mu ñëw. Aziz Ndiaye kay loolu boo ko waxee moom avance lay yëkkati. léegi tegal ko ci bugguñu avance. waaw yow kuy dem làmb di bëre ay 6 personnes 7 personnes doog a jël final. dañ leen wan nu leen mënee nañ ñëw ñu daan Ama Baldé mu takk sër dugg si ñu dëpp ko. kon li ngay wax tegoo ko ci bataille psychologique ci sa dëgg nga ne. billaay wallaay laa la waatal Balla Gaye bu ñemee indaale ngemb pare pour bëre takk sërëm ñëw stade nit ñi xam ne Balla Gaye ngemb la man ñu maa la ko wax Franc bu bërewul ak moom gratuit bu ñibbisee parcelle ñu rendi ko. ba si Eumeu Sène. non Eumeu Sène moom mooy loolu noonu kooku moom da ngeen koy wax. dama ne ñoom li ñuy wax 100% dëgg la deret day sot ñoom neen seen deret day sot xam nga Modou dafa nootur seen diggante Ama Baldé ak Franc poulain am lay wax poulain am la àndal li mu xam si poulain am lay wax ñee ñëw war a wax si Franc di wax ci Modou est-ce que yaa ngi dégg lu ma lay wax. bu baax. te Modou jour combat Franc Ama Baldé li mu ciy def na ko ci jour ba day taxaw ne courage bara seetaan ñoom nag bu nekkee ñoom ay bakkal la leen jaral ay nafsu nañ indaale sër Eumeu Sène nee na combat bi combat am la du sa combat da nga ko daw ba mu nekkee sa combat booy bi di la laaj ñeme woo jël avance. waaw moom day wax ni maanaam dafa bëgg a bàyyi au lieu maanaam moom mu koy jël mu bàyyi Ama corriger ko. ay ban corriger fente nga naan corriger
lan mi ngi nii mënul am combat dafa fente mënul am combat. est-ce que du roi bi lay Franc ban roi. est-ce que du Modou lay kii naa ngeen bëgg ma doggali ko ngaan ay kii ma njëkk bëri moom jox ko ay beeke bëriwaat ak moom man la su waay sapeur jëlee ko si digg géew bi ngeen may wax ay troisième fois xanaa mooy kirim bi. d'accord mais Balla Gaye Franc bi ngay insister. billaay wallaay taalaay Franc daan Balla Gaye moo gën a yomb sa Ama Baldé bii ma nar a daan la 16. waaw yow Simba gaynde gu màgget gi kii retraité ko fi dese bu ko booy bi dëkk jàmmagal yóbbu retraite Franc da ko yóbbu retraite de. loolu nga gis. dama la ne buur dina xam lu ko fiy jëlee mais du ko nangu. Balla Gaye waxoon na ko Yékini. waa jeex na nangu ndogal nag làmb kenn du ko ñiit bale nee na may Balla Gaye bi daan Modou Lo ñaari yoon ngay waxal. waaw moo tax ma ne la bali nee na may dama la ne bu ko booy bi dëgg jàmm gën dëppee na jaare noonu rek lem ay bëggawam anka taxa. d'accord mais mook Siteu noo gisee seen combat ñaari mbëri. ñoom seen combat la faraluma si kenn man parcelle rek laay topp. te pour waa parcelle doo wax ci moom. parcelle kese laay topp boo waxee si waa parcelle ma wax si yow boo waxul si waa parcelle du ma wax si yow. parce que man couleur parcelle laay représente man drapeau parcelle laay représente. man utuma succès. wóoruma succès wóoruma ku ma xam man si ñii may wax nii yëpp ay Franc boo yi nii yëpp man bañ may xam kenn xamu leen. ndax ñu ku ko xamul dégg na ko. comme man waruma succès couleur parcelle laay défendre sama dëkkuwaay. te Balla Gaye takkal na ko ñaari yoon. Balla Gaye takkalu ko ñaari yoon de. Balla Gaye takkalu ko ñaari yoon de. li ñu doon daan xam nañ ko du Balla Gaye. li leen doon daan du Balla Gaye. du Balla Gaye. waaye ñu loolu lu mën a demee noonu. waa nañ dawal rek. d'accord mais kon d'accord nga ni fi mu ne nii Balla Gaye bu jógee ci combat bii nii war nañ ko mën a jox avance su Modou. avance su Franc. mais pourquoi Balla Gaye Franc par la force. Franc mooy moromam Modou du moromam. kan mooy jël pay di xëccoo ndaare kan mooy au top si làmb ji. mais moo la yoreel revanche. kan mooy top si làmb ji. Modou. nit di nga ko daan ba pare mu raw la. bëri na ci carrière u mbëri fii. loolu am na. ah. loolu am na. saa keese ngi nii moo daan Siteu Siteu kan la war a bëreel. Balla Gaye. ah. magam. comme jeex na du ma moromam guddi gi ci làmb dama ko fi bàyyi na nangu ndogal lii Franc mi ngi jóge si kaw Ama dal si kawam xanaa su ma dumaa Balla Gaye daan ko nag yow Eumeu Sène xanaa nag di nga apprécier di nga nangu dañu am problème de dañu am problème bu rëy ñoom amuñu jàmbaar bu nekk seen ginnaaw boo xamante ne ñoom buñ jógee ci làmb mun nañ fa wéer kooku loolu moo leen di déranger si njaago bi Modou nag daa am jàmbaar dof katakay ni boo xamante ni Modou bu poussé léegi moom mooy ñëw samp taxaw. Eumeu Sène am na Ama Baldé am Boy Niang ñaari xale yu saf-sàpp yooyu nga ne amuñu ay jàmbaar yu taxaw seen kanam Balla Gaye Sa Thiès a ngi ci kanamam taxaw. waaw léegi yow dama la ne ñaari jàmbaar yooyu nekk si kaw ginnaaw Eumeu Sène munuñu nekk jàmbaar si kanamu waa Parcelles. Eumeu Sène boobu nekk seen jàmbaar munul nekk jàmbaar si kanamu waa Parcelles. lan moo tax loolu parce que Modou daan na Eumeu ñaari yoon. waaw. waaw mais Franc. nga ne. ma ni Franc ndax Franc moom mën na li Modou. Franc doggali maan la. kon li Modou def noonu Franc mën na ko. Franc moo ñëw pour doggali leen. ok. Franc dafa ñëw pour doggali leen. mais ndax dina yomb. Modou da leen tënk tër leen. mais Franc moo ñëw doggali moo ñëw dawal kanif bi. ndax Franc mën na loolu. Franc day ñëw teg kanif bi dawal da leen di doggali. ñoom loolu lañ xam. moo tax combat bi ñu yenu ko moo tax combat bi ñoom ñëpp ñu def si nii. ku nekk débarqué sa kër ñëw mu mel ni kii réunion famille xaw ma. nañu tey one by one laa leen di def dama leen di def one by one ba ma daanee sook wax naa leen ko ne leen seen ñetti ponkol yi nekk noonu si kaw waxtaan leen seen biir kenn ñëw Ama moo volontaire dama ko fay tegaat
tegee ko nee ne leen ñoom ñaar ñu waxtaanaat seen biir xanaa bii paa su ma daanee Ama ba pare xanaa du tayle Boy Niang de. kan moo tayle kan moo tayle woon. moom moo tayle Ama. kan. Eumeu Sène daa rasu rakk ji jëngu. kon daal combat bi su ma juumul tayle da ci am Eumeu Sène. ay gars yi nëppal ma wax la benn affaire xam nga Ama Baldé jàmbaar la. Ama Baldé jàmbaar la bañkat la. ndaanaan la. mais day dajeek ndaanaan kulli fadirin xam nga ni Ama Baldé li ma topp Eumeu Sène mu ruux Ama xam ne grand bi dafa ruux Ama volontaire siisu ba pare ñu am luñ ko dee am luñ ko wax mu yaakaar ne loolu dëgg la mais bu la siégee dina xam ne loolu ñu ko dee wax ko loolu du dëgg. ok d'accord. loolu leer na mais dernier message bi li ma bëgg gën a leerlu rek mooy maanaam que ni Ama Baldé Balla Gaye du moins pour mu bëree waat ak Modou Lo il faut dafa war a jaar ci Franc. Franc mi ngi si kanamam. munul moytu. Franc nu mu nekkee ci kanamam. le 16 damay dëpp bërëb bii su ma dëppee bërëb bii Eumeu Sène fu mu jaar ma koj ko bi yeboon nañ bàyyi ñëw làmb su ma daanee Ama Baldé ku ci ñëw làmb dinaa la sonal te boo dofloo naa la daan foofu noonu. déet waay. lu leer laa lay wax. non Franc du def loolu Franc sañul loolu. dama baal Ama Baldé si signature be ne ma song ko war ko daan daanu ma ko dootuma baale ndax gars yi boo leen baalee dañ koy defaat ku ci ñëw làmb nangu woo ma jël dinaa la daan avant suñu combat di taxaw naa la fekk fi nga nekk dëbbu la sol plaqué la nga dali fële muy Eumeu Sène di gaynde gu màgget gi ñoom ñaar ay xaw ma Simba lañ koy moom bëri na tur de ay Simba ay le lion de Guédiawaye gaynde gu màgget gi ci làmb ji dafay xuuxalaate ay fils de Double Less l'enfant Mari Fara waaye yow yooyu yëpp yow carrière am fu mu jëlee tur yooyu fii Modou Lo moo fi génn di rampe ñu tuddee ko xarañ xool tur yooyu du ay turu créé de yooyu du ay Simba ay gaynde Guédiawaye de Modou Lo après ñu ne xarañ loolu ñoom ñoo ko tuddee waa Parcelles. waaw Modou Lo ay magum làmb ñoo ko tuddee loolu ay Pa Birahim Ndiaye magum làmb yi ñoo ko tuddee loolu waaw ni booy yi ne ci koñam ñoo man booy Modou dafa wane lu garaaw ba tur bi génn ci làmb lu tur bi génnee mu daan mbër ñu ne ay kii moo xarañ waaye xarañ bi daw d'accord mais ñoom seen tur yooyu yëpp ay turu créé la toog cons nii mu neex rek nga génnee benn tur ay leng si pii ko paako yuy tur yooyu loolu mooy lan borom ndel bi ah borom ndel bi la de Gambie ndel dafa toj moo tax waa Gambie tuddee ko bàyyi nañoo ndelu ndelu bàyyi nañoo ndelu moo doo tax ñu bàyyi ndelu TikTok bi ñu doon jooy naan ko delloo ma sama karaw sañ na ndeluwaat non mais combat boobu est-ce que dafa jekkul woon rek dama la ne TikTok bi daal ay fansam ñoo fa génnaat naan ko delloo ma sama karaw Pikine guddi gi boo fa musaan dugg ba période Ama Modou Lo bi guddi gi bu courant coupé Pikine day leer nañ Pikine day leer nañ mais bii moom il paraît que pare na bii moom xam naa ne bu ndeluwaatee tamit maanaam du ko ndelu gisoo bii nu mu bàyyee karaw bi karaw gi lay fay bii karaw bi la bàyyi ba mu sëkk karaw bi te xamul ni njaago bi karaw sax bu si téewee day bëre njaago bi sa yor na bëre bu ko jaaxal yow njaago bi fu mu jaar ci bëre njaago bi nee naa la ñaata champion la dajel ñaata poids lourd la dajel ñaata technicien la dajel gaan du bii waaye gaan du Ama Baldé bii moo war a ñëw taxaw si kanamu njaago bi di ko fatt Ama bii ma gis Ama bii dafa triste Ama émotion bi non dafa am yoo xamante ne sa adversaire sax dala siy jaaree di la yërëm te warula yërëm waroo yërëm tolu non nit du yërëm tolu am na yoo xamante ni gaan da ngay dëgëral sax sa xol njaago bu ko yërëm de ay yërëm tolu nit da nga yërëm tolu fu ñu lay yërëmee non mais loolu moom soxlul ku ko yërëm foofu de foofu suma juumul dafa dugg ci biir làmb ji moo tax ay Franc mi ngi ci biir làmb ji te boobu léegi day siiñ ji kaf di ree xanaa du sport est-ce que lu daal di duubalee sa fanlaay
ñoom la gis. waaw comme ni ko mag ñi di waxee ak yenn chroniqueurs yi. waaw ñooñu moom ñu ngi leen di ñaanal yàlla suuf oyof seen kaw yàlla jéggal leen seen bàkkaar yërëm leen xaaral leen si àjjana yu kawe kawe li mais ñooñu liñ fi def loolu wéy na liñ fi def wéy na. moom dafa war a wax ci li fi ne. non doon sa baay doonu sa baay ko gën. Ama doon na Falaye nag. Ama mi doon na Falaye de lim def ci làmb yépp. non waxuma doonu ko de. mais baayam lim def defagu ko. d'accord. mot de la fin. waaw comme noonu rek dañuy woote waat rek. Parcelles Grand Médine Cambérène di leen wax ni combat bi dañ ci soxla mobilisation bu doy di wax autorité parcelles yi ngeen jàppale Niang Ballo jàppale Mbacke Faye jàppale Franc jëndal leen ay bologi billet waaw ndax waa Pikine lañ dajal te ñoom Pikine dañu ne Parcelles Pikine derby la te Parcelles Pikine du derby comme nag da ngeen war a jàpp si billet yi bu baax a baax booy dem stade ñu wan leen du derby ndax Parcelles moo mun Pikine Parcelles moo mun Pikine du derby de ñoom ñoo ko def derby mais du derby autorité yi nag laay waxal waaw du ma ko taayee wax Mansour Ba dama koy juñu rek moom li mu war a def yëpp mi ngi koy def waaw. doogu ma la bara ngaa tàggatoo nga yaakaar ni Ama Baldé lambam jeeg Franc Modou Lo ak am Balla Gaye duñ daje ci géew bi. kan. Modou Lo ak Balla Gaye ñu daje. ci biir géew bi. Balla Gaye moom mooy bugg yooyu est-ce que comprendre nga. ñun sàkku ñu dajeeg Balla Gaye sàkku ñu gisanteeg Balla Gaye parce que ñun dañ ko dépassé ci catégorie yëpp. mais bu ngeen fa dajee damay ragal mu sonal leen. dama la ne songu ci kaw kan. Modou. waaw yow na songu ci kaw Modou Lo Modou ko gën a xaraam fuuf. yow Balla Gaye bu jegee Modou Lo song ko lu bu cokkaasee Modou barke Alaaji Fàllu Mbàkke xolal day daj dëpp gi bis bu cokkaasee Modou Lo wala mu tooñ Modou Lo Modou du ko baal ñun xam nañ Modou du baale na def loolu Modou Lo. d'accord mënuñ daje ci biir géew bi sax ndax loolu CNG dindi na ko fi mais ci entouru làmb ji gëw ma ni maanaam Balla Gaye dina may jàmm Modou Lo. dama la ne Balla Gaye sañul Modou Lo di dox Balla Gaye ñëw laa la wax di andi agressif bu ko defee dootu ko defati. lu ciy am. Modou day pétard ci kawam nga naan ma do lu ciy am. Modou Lo pétard ci kaw Balla Gaye. waaw loolu ñëpp xam nañ ko ñoom ñaar bokkuñu ku naturel ak ku naturelewul bokkul nit mun nañ la jay ba nga mbéj ku la mën. mais ñaari góor bu ñu dajee fu kenn nekkul foofu ngay xamee naturel moom mooy lépp. Parcelles lu waa li nekk si moom lépp naturel la ñu dañu foo si géej gi foo ci àll gi. kon foofu Balla Gaye Modou Lo bu ñu fa dajee bu fa coow amee ci bisu làmb jël le 16 liy metti kon da nga bëgg a wax ni. bu coow amee Balla Gaye moo koy andi te buñ coowee liy metti si Balla Gaye lay jógee dinañ ko cof-cof yu metti. d'accord loolu leer na mën nga yeggali sa tàggatoo. waaw di woowaat ñëpp rek di wax gars yi làmb ji sunu làmb la làmb Parcelles la làmb Cambérène làmb Grand Médine di wax autorités yi ngeen jàpp si bu baax a baax jënd billet yi ñu dem feesal stade bi booy duma daan ñu àndaat ñibbi si ndànk si fair play waaw Mansour Ba yow comme ni nga ko doon defee mooy loolu gën ko yokku gis nañ lépp mais gën ko yokku goo fay yow tamit noonu gën ko yokku maam père ba yow moom gàcca ngaalaama lañ lay wax waaw xam nga waaw Cheikhou Sow tamit xam nga ni nga doon jàppee ci làmb yi tamit comme noonu tamit nga jàppaate ko si làmb yi xam nga waaw ñu ngi la si woo bu baax a baax Cheikhou yow làmb ji soxla nañ la ci bu baax a baax Cheikhou Sow waaw comme ni nga doon jàppee si bolo gi jàppee si noonu gars man la sum waaye gars yi dem stade duma daan waaw loolu moom gars soxla nañ ko bu baax a baax te xam nañ ni yaa ngi si ndax chaque jour yaa ngi entraînement France chaque jour yaa ngi entraînement Niang Ballo yaa ngi seetaani Mbacke Faye ku Parcelles ñor la waaw Cheikhou moom maa koy woo bu baax a baax si làmb ji bu baax a baax waaw di jaajëfal ñëpp di bëggee ñëpp di wax ni nag xoola du dara waxloo ñu de Parcelles moo ñu waxloo deret
deret moo ñu wax loo ñun ku laal Parcelles laal ñu ñun Parcelles rek la ñuy représenter Parcelles seul mënuñu yàgg fenn mënuñu dem fenn fu ñu dem bu ñu fa amee quelque temps dañuy ñibbisiwaat parce que fii la ñu miin ñun brise bii la ñu xam brise u maaro bi waaw ni mu la ko doon waxee rek gën la set gën la civilisé gën la unde waaw di jox rendez-vous gars yi nag le 16 di wax wundee njaa wundee ko cëliñ ka balañ ka kalañ ka mulaay saay-saay le 16 mooy loolu xam ngeen fu ñuy départ ndew stade dañuy jékki saa rek gis gars yi di wàcc ci biir stade man maa la wax loolu le 16 na gars yi xaar loolu de wundee njaa wundee ko cëliñ ka balañ ka kalañ ka mulaay saay-saay yee ñëw ñoo ñag kenn du leen wane mais bu jouru lamba jaa gars yi dinañ leen gisal seen bopp kon leer na waaw acca mi ngi doonu gars yi jërë ngeen jëfati ñi ngi leen di béggee lu bëree bëri di leen wax ni nii la demee woon tey ñi ngi waaj nag le 16 insha allahu rabbi autorités yi nekk Parcelles ñu leen ciy woo ñu génn ñëw jàppale seeni doom bu ko defee ñu daal di dem ci jàmm bëre ci jàmm ñibbisi ci jàmm ci kàttanu yàlla bul fàttee abonné yow mi nga xamante ni yaa toogoon doon seetaan laal cloche de notification bi benn vidéo bañ laa rëcc jërë ngeen jëfati